jërëjëf borom Touba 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 borom Touba kenn nga billahi yow kenn nga borom Touba kenn nga billahi yow kenn nga kennal ku baax kii Mbàkke war na ba kii ku bëgg tekki ba ëllëg kennal ko war na dox dem ba Makka wax ak malaakaam tabax fa ay jàkka yu rëy taxul di Bamba fanaani diiwaan di saytu Qur'aan tay wane ay kéemaan yu rëy taxul di Bamba Cheikh Bamba kottu ku bañ ni mootum mbaa xol bu futu mbaa ñu ni deena nuru nga yàlla jëfin nduroog beneen ba doxin deesu la xam deesu la miis yàlla nga juy nuru niti yéefar ni day ray julit ni day ray ñu ba ray ak ray ngir tele Bamba mëneefu la roy mëneefu la ray te nga roy ak ray xalaasi Bamba ku la fi daa roy bàyyi na la roy ku daa fexe ray bana la Bamba man jéemuma roy te jéemuma ray damay fexe bay ci tooli Bamba démb amoo maas te ji amoo maas doo am ëllëg maas kenn nga Bamba Cheikh Ibra Fall yow mbokk ba muy yow budul ko noog yow Cheikh Bamba réer nu amaana waay di la jeex ci téere mbaa jamono Allah mu yàlla noppi ci kii te yàlla Cheikh Ibra Fall màggal gi ñëw na nañ leen ko waajal màggal gi ñëw na nañ leen ko waajal màggal gi moom lanu am màggal gi moom lanu jëm màggal gi mooy sunu ndam jërëjëf màggal gi murit yi jóg leen waaji safar yéen ci bernde ak ñaan ñu jekku màggal waroon na kon tey ñuy gonta kay xëy di dajaloo tey waxtaane màggal subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.